Dans le plus grand secret des décrets, le Tout-Puissant scelle toute destinée. Ouvre les portes aux possibilités pour permettre aux créatures de se racheter. Le Maître suprême facilite les transactions, ordonne aux nobles anges d'aider ceux qui font la démarche et l'effort vers le droit chemin. Toutes les possibilités s'offrent à nous. La voie de la raison, comme celle de nos passions, nous propose continuellement des situations. Tandis que des influences internes et externes, idéaux et croyances, nous imposent de prendre position. Les enjeux sont énormes. Il s'agit de la vie et de tout ce qu'on doit dire. Il est question de la mort et de ce qui nous y attend. Comment peut-on comparer une vie éphémère, bercée par des chimères, à la mort si sévère qui ne prend rien à la légère? mbokk yi laata nag maa pare taalif bi dama bëgg rendre hommage à la Vierge Marie, Mariama mu sell mi, exemple si ndaw ñi. Au-delà de sa dimension innée, le vécu de la Vierge Marie, l'Immaculée Conception, est riche en enseignements. Ndawam daf ko tayle boromam, sàmm jikkoom wutul koom-koom wala topp àddina. Marie dafa topp boromam, loola waral tey mu raw ay maasam. bu mu nekkee xale laata dara di am la ko yàlla boole kun muy def di dindi waaye terewu ko am yar ak teggin wan ginnaaw àdduna wutu ji boromam. Marie yaru na yiw na sell na ba tey ji yàlla defal ko teraanga gu rëy gi. yal na yàlla yokk seen leer te tas ñu seen barke ñoom soxna yu tedd yi. sunu yaay ju baax ji soxna Anna, soxna Asiya, Marie-Madeleine, soxna Khadija, soxna Fatima, soxna Diarra, soxna yu baax yépp bu ma limee juum. yal na yàlla yokk seen leer te tas ñu ci seen barke.